def naka sudul noonu ma ne leen nag amaguma lu ma wóor mais nanu topp kaa bi si noonu sama benn xarit daa di may yónnee ay daggit ne sëru gel bi mës na dem ci live bu may besti si laa teg audio yi ma dégg sër bi di naan sama raq ku nekk ci TikTok bi moo ko tëddee yàq àddunaam xam nga donc dimbali leen ko mu porter plainte ainsi de suite bon ma teg audio yooyu ñëpp rappelé wu parce que sax ndeke ba ñuy wax yooyu ñu bari dañ doon commentaire Kaliphone mais man loolu dérangé wu ma man maa weex donc amul problème ça me dérange pas donc ñu toog Makoy woo ma téléphone ma tëj sama micro ñu wax presque 20 de minutes c'était la première fois mu woo ma depuis presque 2 ans maak moom dañoo am problème mais problème bi tax na moo yëkkati téléphone am woo ma tëj sama micro ba ma tëjee sama micro mu wax ma expliquer ma lu bari si laa tegaatee kaa bi pour ba ma gën a am ci lu leer si laa nekkaat sëñ Pape Mbaye nekk di wax leneen ba ci kanam ma dugaat ci kaa bi ma koy wootewaat en direct ci live bi mu daal di expliquer ne moom xam na femme bi kon moom dawul ne xam na femme bi ñëw na kër femme bi donc moom dawul ne ñëw na kër femme bi fanaan na kër femme bi moom dawul ne fanaan na kër femme bi tëddee na femme bi moom dawul ne tëddee na femme bi ba mu tëddee femme bi yeew nanu femme bi defaral ko ndékki loolu avoué na ko ba ko femme bi defaralee ndékki femme bi gunge na ko loolu avoué na ko si sama xalaat gu ndaw gisuma fa viol parce que femme bi dafa yaakaaroon ne Kaliphone comme daa joteeg Makoy bu ñëwee jékki-jékki ne Makoy def na ko nii rek damay ñëw teg musique di fecc man je ne suis pas ce genre de personne man lu ma jote ak yow bu wax ñëwee damay déglu wax bi xool ku nekk si dëgg ma àtte dëgg man du ma profité si occasion man je ne suis pas ce genre du ma def noonu comme Kaliphone neexuma rek lu dara ñëw rek ma ne Kaliphone la man du ma àttee noonu du ma ko def ba ma defaatee analyse am audio yi ma jot ma xam ne lii affaire xaalis moo ko wundoon mooy femme bi xëy na yàgg naa gis Makoy ci TikTok bi mu jàpp ne kii ku am alal la si noonu def na la tout ba jéem ko iri këram ñëw na iri na ko këram femme bi it bëggoon na Makoy fanaan këram parce que góor bu fanaanee këru jigéen day fekk mu neex jigéen rawatina góor bi ba muy ñëw dafa àndoon ak xaritam ba mu ànd ak xaritam xarit bi ñibbi donc yow ku jigéen ki fanaan bi bu la neexutoon di nga ko ne sëñ bi sa xarit bi bum la fi bàyyi jógal nga dem ba beneen yoon nga fanaan rawatina sa kër la fekk donc kon fanaan bi moom la neex tëdde bi tamit moom la neex parce que nit mënul ñëw sa biir kër c'était la première fois mu ñëw sa biir kër mu violé la sa biir kër parce que xamul dëkkandoo yi si y a la police à côté xamul ndax am na ay caméra de surveillance à côté donc benn góor doful di ñëw di dugg sa biir kër di ñëw di la fa forcer bu doon xale bu jigéen bi moo demoon kër Makoy mën nañ ne Makoy moo ko forcer te déku parce que Makoy moom këram tëj na buntu bi xale bu jigéen bi génnut mais góor mënul ñëw kër jigéen xamul sa caabi lawbe noo koy tëjee xamul caméra de surveillance yi xam na ni dina am caméra yi ko filmer dugg na génn na muy ñëw di la violer bu la violer foofu loolu mooy y a les empreintes y a tous les preuves qui vont montrer appel téléphonique que tettal nga ko adresse kër gi moom moo fa ñëw moo la violer booy dem police dañ koy jàpp rawatina loolu xam ne daf na ay weer waxoo chantage moo fi am parce que xale bu jigéen bi ba Makoy ñibbee quelques jours envoyé na ko ribam Kali baal ma tuuti sëñ bi non Kali baal ma rek man maa la waaw xam nga dama bëggoon bu ñu daanale rek nga doon siif mais maa ngi tëj sama micro xëy na daa bëgg si waaw siifal Kali xaaral Kali waaw non may ko mu siif man tëj naa micro man maa la koy ñaan rek li ma bëgg wax mooy Kali bu mësul woon dugg ci sa live du ma mës a dugg
ci laay fu kenn di wax sama vie privée lii may def nii lu ma métti la awma ci sama sëriñ def ma woo sànq defe naa wax naa la ko ma am lu ma wax mu wax yu métti yu ma wax ma nangu ko nag li ma dal nag góor laa duma góor jigéen nit laa ni ñëpp sama vie privée duma ko wax fii du benn du ñaar ñi ma xam àddina moo ma xam moom moo ñëw ci TikTok bi wax la nga xamee ni moom la wax la xew nag moom xam na man xam naa yàlla xam na duma toog mukk nag fii ci réseaux sociaux yi di wax sama vie privée jamais de la vie léegi nag dafa am ñaari mbir dama gis ngeen ni nettali dara ma gis Sara moom tamit mu teg benn audio sama benn xarit te moo ma mag ku ma mag la sama xarit la ñooy ànd suba ak ngoon Sara woo na ma fi tegal ma ko wax ma ko mu doon lu ma bett parce que man xaw ma woon sax woo na ndaw soosu di ko wax ak moom barke Serigne Baba musuma koo xam mais nag dafa woote peut-être comme ni Sara woote wala keneen ni woote wax li mu xalaat wax naa ko wara woon ko woo di ko wax dara wala ba koy wax ne ko nii parce que ndaw si li mu bëgg loolu moom la man nag awma leneen lu ma yi boole di wax ndaw si dara duma ko wax dara man li ma jenc mooy ne ba ma demee bay wax waxu menace jël naa lépp def exporté jenc te mu bind message jël samay doom di taf jël samay photo di taf ba léegi déggul ma wax ci moom dara parce que duma xaw wi sutura jigéen ci dara du benn du ñaari nit ñi ma xam musul maa toog di wax ci jigéen ci dara dégg naa sax léegi nii mu envoyé ma message ne ma xaaral dafa njëkk bind ne maa ngi dem ci say noonu dem ci defe naa My Bestie waxuma ko dara mu dem ci Sara waxuma ko dara mu ne mu bind ma ne ma ni comme que dem naa ci Sara demul dem naa ci My Bestie naa dem ci Californie naa dem ci Cheikh Ahmed Cissé naa dem ci Rox ci boobu laa ko bloqué waxatuma ak moom dara donc nag yooyu mu wax di ko wax dafa am ñaari mbir yu ma ciy wax benn bi mooy fépp fu xam ne nii bëgg na faa mën a dem na fa dem nit nag bu fekkee ne dalaa def loo xam ne nii jaaduwut nga wax ko la gën mooy nga dem ca justice nga porter plainte waaye xaaral dinaa wax xool Sénégal dinaa xool sénégalais yi di nga xam sénégalais yi dañ la bàyyi dinaa wax ci yow loo xam ne nii déedéet yow soxlawoo sénégalais yi bàyyi ma yow li nga soxla mooy justice teg ci man loxo wala wax dara jeex na bu dee dëgg la dañ ci xam dara bu dul dëgg dañ ci xam dara. bépp góor bu ñu tuumaal ci wàllu viol même boo ko defut à 100% yow am na loo ci taqe Kaliphone Sall mi nit yëg na live am tuumaaloon ma démb rek maa ngi koy wax suma live ma ne leen maa ko def parce que maag moo ma wax téléphone maag moo ma message santé maag moo ma yégg ci hôtel bi ñoo dugg néegi hôtel lu ñu ma tuumaal maa ko def su ma toogoon daara ja du ma dal démb rek laa koy nettali suma live ñiy seetaan mën neen koo seede ma ne dama nangu ne man la non dama jum barki démb la maa ngi sol yére bu verte te kooku ci live fi Kaliphone la ñëw loolu 2 ans ci ginnaaw la su fekkoon woowuma ko téléphone jëluma hôtel dajeewuñ fu mu may tuumaale kenn du romb nit ci mbedd tuumaal la mu tax ci tubaab googu nga nekk Amérique yi ma nekk bu nit tuumaalee nit den naan yaa ko def fii ak preuve leerul te tuuma nag bu amee si viol bu fekkee katt am na ba semaine maanaam muy masi yu wala manni yu nu ko lislaam mën a tuddee su amee foofu weddi mën a tut am setal moo mën a am mais dootut lu ñuy weddi ndax seko dugg na kaaf ndax bi seko ki di dugg kaaf dafa neex borom neexul borom c'est autre chose donc man Kaliphone lii moo doon commentaire di livre d'expression ngay tëj yow gars yi tapoté Sara nag boo amee 22000 personnes kànga yëpp daje fii nag santal yàlla nag looy tëj commentaire tapoté bi doy na 1,5 million loo bëgg a wax da ngay rek tapoté yi donc Kaliphone waaw Kaliphone Adamo yéen ñi di déglu yëpp man suma kàddu man fii rek laay waxee en tant que koo xam ne am na expérience ci lii ak ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo wax li leen teree mun a wax mooy bañ a génn ñu saaga leen wala ñu xas leen ça ne veut pas dire que ndaw si wax na dëgg wala Mohamed moo nekk si dëgg loolu ndaw si am na justice dina ko dem seetali boppam borom xel yi déglu am nañu xel dinañ mën a analyser entre les lignes wala les lignes donc man lii mooy suma participation. maa ngi ñëw ak sama xarit mu ne ma ok sa xarit ngay ànd ak ma ne ko ok ñëw naa ak sama xarit toog c'est vrai
tey ñu toog fa ba may dugg si après nag laay doog a comprendre laay doog a gis photo yi ba may ñëw mi ngi may photo gis naa ne photo am na benn photo bu ma photo ba ma toogee gis naa ne photo na ma ci 16 bi te boobu yëpp maa ngi doog a agsi ba may lekk mu defaral ma lekk ba may lekk tamit gis naa ne photo na ma ba ma tëddee moom tamit gis naa ne photo na ma yooyu yëpp mu def ko profil ni ñu koy woowee profil ay TikTok yoo xam ne nii faux compte la man loolu xaw ma ci woon dara après nag laa gis mu koy def ci ay faux compte bi loolu amee ba pare soxna si ci boppam yeewu na ci xaaju guddi mu defal ma lekk tamit la même chose ma tëdd nelaw yeewu dem moo ma gunge ba ci suuf gunge ma ba ci oto bi ma dem moo ma envoyé message di ma envoyé message naan wax ma li may wax ne ma Mouhamed na nga def mbaa ak si nga ci jàmm wax ma lépp démb ma dégg mu waxu viol pour wax ma wax ju gaaw mu ne Mouhamed daf maa violé man may laaj rek question rek la tey nga ne nit de la violé mu nekk sa biir kër nga moom kër gi nga am temps wu photo ko ba muy nelaw te mënoo génn ci mbedd mi tëj ma ci kër gi wàcc ci suuf te yaa ngi dëkk 6e étage xaw ma 7e nga wàcc ci suuf yuuxu police ñëw déedéet defoo ko ba léegi nga ne da nit de la violé nga toogaat tey may nelaw ñu toog ci xaaju guddi nga ne nit de la violé nga toog defal ko lekk ba tey am nga temps wu defal lekk waaye ba léegi da nga de la violé mu dem ñibbi këram nga gunge ko ba ci suuf te bi ngay génn mënoo dawoo déedéet dawoo yuuxu ci mbedd mi ne leen ala mi ngi nii déedéet defoo ko danga maa bàyyi ma toog nga jël ma ànd ak ma jël taxi parce que man xaw ma woon train yi nu muy demee ma jël taxi dem ba tey nga ne dama laa violé nga bàyyi ma dem ba léegi yuuxoo defu dara ma àgg sama kër balaa may àgg si nga envoyé message ne ma chéri mba àgg nga ci jàmm tontuwuma ci après 19h laa la envoyé message ne la agsi naa jàmm naa la waat nga envoyé ma sa rib envoyé ma say wax audio yëpp laa yor wax ma ne ma waaw doo ma jox ma lii ndax di nga ma jox xaalis bii di nga ma jox lii di nga ma def wax ay wax bind ci lu bari man nag ma toog nga jékki-jékki bind benn message tey nit ki la violé nga mën a toog envoyé ko message di ko laaj ndax mi ngi ci jàmm te ba léegi nga ne bu fekkee ne ragal ak lu mënti doon ba léegi demoo police nekkutul sa kër nekkutul fenn mi ngi këram waaye ba léegi demoo porte plainte waxo ba léegi nga ne da la violé nga ñëw toogaat tey la même chose ne Mouhamed damaa bëgg nga jox ma lii jox ma laa jox ma lële te li may laaj ba léegi nga ne nit de la violé nga am temps pour di ko laaj xaalis pour mu jox la ba ma demee ba ne ko tey su fekkee ne man bon xaaral ma teg ko attends loo am ci preuve tegal parce que lii laa doon wax sànq ñu nekkoon fi kenn dëgg rek lañ fi nekkal dafa am lu may teg rek mooy dernier message boo xam parce que ay message am photo am au téléphone am du ma ko mas a teg parce que moom la man su tegee sama yëf nag bu boobaa nag waaw kay ma teg ko lépp ñëpp dégg mais am na loo xam ne ni du ma ko teg waaye loo xam ne nii maa sama yëfu bopp la attends sama yëfu attends non refusé dañ may woo téléphone attends ma teg lii ñi dégg ko may ma 1 minute. bi ngay expliquer détails yu bëri da nga ko tëb Mouhamed. waaw non mais doomu ma Cheikh Ahmed Cissé dama la koy ñaan ci jëmmi rasulillahi nga baal ma rek ma continuer. man kay li ma bëgg a xam man Adama boos day léegi nii. man kañ laa mën a jël kàddu quoi. may ma continuer ndax man affaire yi moom. man samay affaire day gaaw. moo tax man du ma bëgg di dugg ci gaaw. waaye Adama yaa fi wax waxu gaaw nag sama waaye wax nañ fi waxu gaaw. wax nañ fi ñëwal kon léegi déglu rek. dama am benn question. mi ngi nii attends maa ngi teg attends maa ngi xam wala xamoo ko. waaw dafa am lu may teg. non lii nii dindi ko lii photo nii la rek lii esquisse la rek dof bee la ko yónnee lii de sànq ba léegi nga ne xaritu Mouhamed la du non lii esquisse non lii genre lii esquisse waaw déglu fii rek déglu leen fii déglu wérul lii moom bu ko wane waat déglu leen fii rek xam wax la lii ma déglu leen fii soxna si te sa message bi man li ma ci gën a jaaxal mooy da ngay wax mel ni nekkul man ngay waxal da ngay wax mel ni yow da ngay wax audio bi pour garder ko wala pour comme da ngay wax ak ay yeneen nit parce que man boo fekkee ne da nga may wax ak man day mel da nga may décrire beneen situation boo xam ne nii. man nekkul yow moom France nga juddoo mais jàngoo. da nga ne ma defal ma def waaye nekkul woon li mu bëgg may affaire man dama ne kii est-ce que man lay waxal vraiment soxna si te nga génn ci li nga nekk. man kenn affaire yi ngay def nii ay chantage ak ay li ngay dugal di ko cabaxal pour wax xaaral ma wax fii après dugal fii pour mën a comprendre soxna si fi nga bëgg jëm xam naa ko de
billahi xam naa fi nga bëgg jëm waaye nag maa tooñ sama bopp 1 franc bu gën a tuuti ma wax la ko bu gën a tuuti 1 franc bu gën a tuuti dootuma la ko joxati 1 franc bu ma amoon yéene bi pour jox la ko tey barke alquranu karim amoon naa yéene pour jox la ko waaye 1 franc bu gën a tuuti duma la ko jox ndax li nga commencé wax ni insinué wu nii rek c'est bon man nag boo continuer sa yéene dama lay bloqué. waaw bii mooy sama message bi nga xam ne nii envoyé naa ko woon ma bloqué ko lii mooy li nga xam ne nii xam na donc nag dafa am beneen mbir bu am. mooy léegi balaa foofu moom lan la wax ba nga tontu ko lii mën nañu am audio wala écrit. merci Kaliphone jërëjëf Kali. waaw kay exactement non c'est-à-dire li nga xam ne nit ñi moom lañ bëgg xoolal audio bi mi ngi fii audio. mais doo ko teg. non jamais de la vie du ma teg audio jàmbur. mais y a rien de mal audio. non mais attends Kaliphone xaaral ma wax la man maa ko wax fii ci live ñëpp di ma dégg xam nga moom bu jëlee sama audio teg. wala mu jël sama photo teg. bien sûr. man Mohamed. léegi ne bu boobaa mën naa ko def mais du ma jël audio jàmbur wala yëfu jàmbur di ko teg xalaatuma ko man Mohamed du ma ko def sama yëf nag mën naa ko teg. waaye ni ngeen bëgg man ma def ko wax dëgg yàlla du ma jël audio jàmbur waaye. danga ma laaj ay preuve man dinaa yow kese laa envoyé message yi yow kese France damay connecté France billahi tey keroog bi ma woowee woo ko moom ne ma enregistré c'est là avec yow confiance Sarah àdduna du neex loolu noonu nga def noonu ba ma junj ko wala ma wax ko barki Nabi Moustapha doo ma gën a góore ala kulli aal mais Sarah boo amee temps foo nekk ci Paris ma fekk si nga déglu audio bi viol bi loolu rek laa la dul envoyé mën naa la envoyé lépp li mu lay yàqee sax mën naa la ko envoyé li muy yàqee rek su ma concerné wu la yow du ma la ko envoyé ndax damay tooñ mais li mu lay yàqee yow mën naa la ko envoyé parce que kii ñuy teg jeexal laa def ak moom parce que mi ngi commencé di junj di def ay affaire naan ay di ma chantage dafa mel ni dama ragal parce que xaritam bi mi ngi koy wax dalay weer moom dafa mën fayu dafa nangam man dafa faale fayoom na fayu ko defee ma toog ci TikTok bi su ñemee tudd sama tur moom xam na ma xam na ne baax bu tuddee sama tur juste fii dootu ko defati dootu ko defati man ko tudd sama tur xanaa nga nekk Sénégal te boo nekkee Sénégal ki ma joxoon message wala dara laay côté moom xam na baax du ñemee tudd sama tur du ma taf fii dama ma taf xool maa ngi wax ak yow xol bu jeex Sarah te defoo ma dara déglul nga téye nga noppi li mu wax ci rok sax li mu wax ci yow man buñ toogee mën naa la ko déglu parce que am na ko sa julli du ko def su ma la joxee li mu wax ci yow sax sama julli des na. day duur mais bu bëggee ma déglu amul preuve ma déglu loolu ko. day fen mais une chose c'est que te dire. dama bëgg a pousser nii pour man ma dal ci kawam. cette personne c'est pas ton ami c'est ton ennemi ndax man mi xam bi mu xam. man dofuma je réfléchis très bien. Je suis pas folle, hein. Tu es une manipulatrice, ma belle. Non, on me manipule pas comme ça, hein. Ah oui. Mais ni yëpp day dund. dañoo xaqataay te reetaan kii naan xaaral ma woo ko su wootee da ngay wax lii da ngay wax lii da ngay wax lii kii naan damay def semblant jubóole leen rek mais xam naa ne modérateur nga yeneen lu mu dugg sa vie privée yeneen ak yeneen du ma ci wax mais dama bëgg ngeen xam ne kii du nit ku baax te du ko doon mukk ala kulli àll nit ku bon nit ku yàq sama àdduna Sarah nit ku ma violé de la pire des manières booy violé nit sax nga def naa gëdd bi yuuxu si meeku naa ba pare bii damay mer rek damay gis soo meree di nga xam mais man dee rek laa fi dese woon mu naan ma di ku la violé di nga jóg di ko propose caakri mais j'étais dans le déni te man bi ma caakri la wax te moom ndekki la wax Kaliphone maa ko invité sama kër c'est dama faute te mënoon na ma rey comme rayu ma rek man ma sante ko yàlla Sarah bi mu génnee kër gi bi mu eggee la ma bloqué ma envoyé ko message ne ko yow egg nga si jàmm ma gis mu def benn flash xoolu message bi xoolul ma xaar ma jékki gisaat photo de profil am ne ko egg nga si jàmm mu jot message boobu mais bi ma ko njëkk a def jotu ko parce que dafa diggante bi dafa bloqué woon te bi muy dem mi ngi naan naa envoyé naa jox sa rythme te bi may violé mi ngi naan ma bàyyi yow mën nga am sa famille loolu ma ne ko bugguma ko Sarah mi ngi ci viol bi ma ne ko man bugguma je préfère def ko ak amour je ne veux pas ne me pénètre pas s'il te plaît ne me pénètre pas mu ngay samay tànk ma sa xool sama benn cuisse bi côté bi nii day metti ba léegi ma yuuxu mu daal di dugal ma ne
way li may violé maa ngi jooy te moom maa ngi jooy yu métti mu daal di pare rek jóg mutu saban seconde dana feebar rek daal di jóg solaat casquette bi toog daan nii gis nga naa la jox xaalis naa la jox 20 000 euros ma ne ko man bëgguma ko bon nee na sang bi moo ko wax loolu. man tu sais que je ne voulais pas mu naan oui mais lii du dara bàyyi kat yaa say dama la bëgg libéré wu nga xam ne à partir de maintenant mën nga def lu neex nga bàyyi safari yàlla yi toog rek téye sa bopp nii loolu lii du àdduna nangam yëpp a ngi ci enregistrement bi ma ne ko mais man je voulais pas ma naan ko xaaral ma defaral la caag boobu maa ngi jooy te biñ naa mu rey ma parce que gis la boobu maa ngi ay taab ma defaral ko caag bi ñëw toog bi ma toogee ci canapé bi nii fekk dama ko lalaloon fu mu fanaan sàll noonu laa toogee ba fajar ma xëy yàqam rek mu ñibbi bi mu la woowee noonu après si la ñibbi jékki-jékki na ceeb bi nga defoon démb desul ma ne ko des na kay mu ne ma dama ko tàng ma tàngaloo ko rek ma taxaw rek bi mu génnee kër gi dama ko gunge ba fële ñibbi si fekk mu ne fan la Uber ma won ko yoon ni fan la Uber bi nekk ma ne ko Uber bi fekk ma ne ko oto yi fi nga mën a jëlee oto parce que man quartier kii yooyu laa dëkk espèce de kii yooyu daal quartier résidentiel ma daal di génn daal ne ko fee la ma taxaw ak moom ci ku ñu violé ma ko ba guddi ma daal xaar rek ma ne kii dafa mel ni dama bloqué gisuma photo profil fu mu bloqué woon effectivement après le débloquement diggante bi léegi ma koy woo jotuma ko ma ne ko yow li ma la waxoon nga lebal ma nga ne di nga ma ko lebal nag mu ne ma waa ma ne ko waa d'accord xam nga da nga ma noon di nga ma jox tey ma ne ko loolu tax ma la doon laaj dama la déggul xoolal mu dem ba guddi rek si jour bi de loolu samedi la dimanche mu ñibbi mu dem ba 1h du matin bloqué ma ne kii daf ma bloqué ma daal ne ko ah d'accord ok fekk jotoon na ma bippe benn jour juum ak numéro français ma daal ne kii c'est qui ce numéro m'a appelé il y a 2 jours c'est qui mu daal di may envoyé ma daal di identifier numéro gis ni moom la ma daal ne ko ah d'accord c'est mon violeur si la daal ne bind nag message yooyu mu bind di ma ko jox ne ko am naa lii am naa laa da nga ma violé te li ma wax Sara nangam si la commencé nag ma bloqué ko fépp ne ko bàyyi naa la ak naka la ma ne ko kon yow da nga ñëwoon lekk si sama ceeb yi ak violé ma ñibbiwaat amoo benn intention dimbali ma ne ko yaay nit ku bon ma ne ko am nga chance dama di nit ku ragal réseaux sociaux ak yooyu kon dinaa la porté plainte ma ne ko waaye xamal ni audio viol bi ma expliqué ko jox ko document bi attesté ni dañ ma violé man ko sperme bi takk sama bras ak brosse à dents ADN bi ma ne ko comme tu te moques de moi di dafa Ismaïla di retaan ma ne ko aw moon benn intention porté plainte Mugu Paa dafa metti nag Mugu Paa metti bu numéro na wóor na ko si laa duggee sa live génn xaritam bi woo ma parce que xam naa moo tax ma lay laaj est-ce que defaloo ko capture d'écran envoyé ko ma loolu laa jàppoon parce que bi ma la defalee message rek après daf ma woo xaritam bi woo ma parce que boobu ba léegi ñu may proposé xaalis 100 000 euros 6 000 euros juruma parce que day mel ni xaalis boobu c'est le prix du viol et le viol ma tag li ma def ci àdduna je jamais ma remettre jamais maa ngi lay bi ma xaritam bi woowee mooy jour bi ma la bindee message bi ma xaritam bi woowee xaaral moom laa lay audio boobu laa lay nekk envoyé wala capture d'écran message yi ma doon envoyé numéro Pays-Bas numéro Hollande yépp di ma wax wuyu ma décrochement appel yow léegi dama la accusé de viol yow kon looy toppee di ma saraxu pour ma woolu pour ma jël di ma propose xaalis. te nee na daf ci jël ëmb te waxul Kaliphone loolu ndaw si nee na dafa bi ëmb te démb daf li ma dégg Kaliphone wax dafa ne dafa mu ngi cicatrice. ça va aller très loin. mu ngi cicatrice. su ma ko su laay li mu wax keroog ci fin laay. yow soxna si waroo ma woon menacé de parce que lii rek yoruma ko yoruma lii rek du wone benn preuve message ma ko chantage au contraire proposition xaalis bu ma def décliné ko ni ko bëggatuma sa dara loolu laa ko def. fal loo xamante ne di ngay ñu toog at. bul topp sa xol te TikTok bi du sedd maa la ko wax de. bul topp sa xol Sarr bul topp sa xol du ma sol soutien du ma sol slip. taatu neen laay def ñëw toog fii di la cottal du dangay dof-doflu boo duggee ci man di nga xam ne maa la gën a réew maa la gën a dof génnal ci man nag génnal ci man booy mani dangaa dem ma koy katt la yow ma koy katt na la ba pare léegi lan moo ci yoonu Sara bu la ma koy kattee la laa ci man nii ngeen di def nekk ci Europe bi war a liggéey doo leen ko def topp ci ballon yi topp ci suus bi topp ci yamba bi topp ci sàngara bi di naan ba seen bopp ëlbatiku ngeen ñëw jël seen mbokk yi def leen ay noon di wër di sosal nit ñi di ñëw di saaga nit ñi man gis nga sa yooyu bu ma ci dugalee barki Seydina Muhammad chéri maa la gën a bandi man bandi laa xanaa xamuma
xool ma sama regard xool ma man bandi laa ah oui bandi laa bu mag a mag maa la gën a réew maa la gën a dof bu ma déggaatee sama tur fii barki alxuraani karim di nga xam ne maa la gën a réew bëggatuma dégg sama tur ci benn live gis naa la nag yaa ngi dem ci live fii sama tur naa ko déggaat waxal yow Idi waxal Sara baal ko gracier ko. waaw xam naa ne dootu la tuddaat mais bon man nag dama bëggoon a comment dirais participer benn moment vite fait. waaw analyser si affaire bi gars yi di kii quoi. man moom franchement parler gëm naa ni Sékou dugg na kaaf. Sékou dugg na kaaf c'est juste que bon peut-être Mohamed bon peut-être image bi mu leen jaay la si TikTok beeg yooyu mais bon bref loolu vie am la loolu du ma ci nekk di attardé wu. am bi tamit man tamit gis naa ni day fen quoi day fen. parce que tey jii munoo ñëw nit ki maanaam ñëw fanaan sa gàlle voilà bët nga genre teena bët na xaab naa it nga defaral ko genre lu mu lekk maan na sax yow defaraatoon nga ko ndékki balaa moo ñibbi nga ñëwaat ne carrément non xaw ma daf la violé ak yooyu noonu ba pare yow te apparemment ba mu ñibbee maanaam message nga ko di laajte genre nu mu demee après nga demaat ba ci biir bëgg ko tegaat dil pour xam ne carrément kii peut